وللنساء أذن الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمحترمي وللنساء أذن الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمحترمي فاخضرت الأرض والأشجار قد حملت فسمي العام عام الفتح والرفم وللنساء أذن الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمحترمي وللنساء أذن الرحمن حمل ذكور ذلك. Sëriñ Ahmada Si ne mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ci baatu asalaamaaleykum. mbokk yëpp di leen ziyaara. tabaarakallaahu di nuyu mbokk yëpp ak di leen ziyaara. masawu coono yi. di leen masawu ci coono yi. ndokkeel ci weeru tedd bi. ndokkeel ci weeru wi. shahru ramadan al mubarak. di shahru ramadan al mubarak. di leen di ñaan yàlla yàlla ñu ko yeggale suñu sago. di ñaan yàlla yàlla nu yàlla may nu yeggale ko suñu sago. ngëneel li ci yàlla def yëpp yàlla na ko yàlla sotti suñu kaw. ne te ngëneel yi ci yàlla def yëpp yàlla na ko yàlla boole sotti suñu kaw. tabaarakallah di yëkkati kàddu na ci turu sama kilifa yi. ne fa tabaarakallahu di yëkkati kàddu ci turu kilifaam yu tedd yi. suñu sëriñ di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Tall. di sunu sëriñ di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Tall. di sëtu sunu maam ju baax ja. Cheikh Alxaaji Umarul Fuutiyu Taal. ne Cheikh Abdoul Aziz Sy itam. bu sunu baay Sidi Ahmed Sy buruy ceer. fa tabaarakallahu. ne sunu turu mag. di sëriñ Mansour Lo. fa tabaarakallahu. ne mu uuf njaboot gi. ci uufin bu rafet fa tabaarakallahu. ne ak sunu jaam bii nag. tabaarakallahu. di sëriñ Babacar Cissé. ne macha allahu. di keno bu rëy ci xadara bi. di keno bu rëy ci xadara malikiya. ne fa tabaarakallahu. itam sunu rakk yi di sëñ Pape Khalifa. ak itamit sunu rakk ju tedd ji di sëriñ Pape Khalifa. sëriñ Pape Khalifa Ndiaye ak sëriñ Maam Omar Ndiaye bu soxna Khady Si bu sëriñ Babacar. ne moom nag xam naa da leen di wax ni bu leen ko simmi. ak sëriñ Abdoul Aziz mu baax mi le. fa tabaarakallahu. moom ab si yéen ngeen dañuy sëñ Moustapha benn waaye dafa mosoon di ko dégg naa ñi sant si dañoo ragal koor. ne sëñ Moustapha Si mu baax ma dafa am waa ju ñëw ci moom ne ko dama dégg ñu ne ñi sant si ñoom dañu xaw a ragal koor. Moustapha ne ko dañu xam li ci koor rek. sëñ Moustapha ne ko du dara dañu xam li ci koor rek. koor kenn du ko xam di ko ñeme. koor kenn du ko xam dëgg-dëgg xam di ko ñeme. wax na dëgg si. ne fa tabaarakallahu. sëñ Babacar Cissé nee na sa maam Serigne Babacar Sy nee na ku la ni damaa ñeme koor ne ko ndax nee na koor moom yàlla dogal na ni dafa am dangar. maa ngi dégg ci internet bi. ne mu ngi dégg ci réseaux sociaux yi ci internet bi. benn waay di nettali. dafa am benn ku romb benn waay bi jaay tàndarma. dafa am kenn ku romb benn waay juy jaay tàndarma. mu tëgg ko talaata wu rëy. ne ko nii ngeen di def ba andi fi koor gi. wax na dëgg de tàndarma ak koor moom. tabaarakallaahu. turu njaboot gi yëpp ne ci turu njaboot gi yëpp nag. ñoom Serigne Pape Sall bu sunu baay Alxaaj Dut Sall rahmatullahi wa radi anhu ak suñu doom Serigne Habib ak njaboot gi yëpp fa tabaarakallah. ñu ngi leen di jotal nuyoo kilifa yi nga xam ni ñoom ca la ñu bàyyi ko. ak sunu rakk ju baax ji ne Bachir nag waroon ngaa jug toog ci kaw nag. ne waaw da nga toog ci suuf ba gisu la sax ndeysaan danañ toog ci kaw Bachir ndeysaan moom day tubaarkalla sëñ Bachir si Mansour Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh bu sam Pape Mansour
Dabaax ak njaboot gi nga xam ni. ak njaboot gi nga xam ni ñooy njaboot sunu frère di sëñ Alioune Sall. ñooy njabootu sunu frère bu baax ba Serigne Alioune Sall rahmatullahi wa radi anhu. tabaarakallaahu fa tabaarakallaahu. ak mbokk yëpp nag. ak mbokk yi fi teew yëpp nag. rawatina xadaratu maliki bi yëpp. rawatina mbokki xadara maliki yi fi teew yëpp. ndax tey defe naa. amul kenn ku manqué. amul kenn ku manqué nag. macha allah macha allah. barki démb. mu ne barki démb. laa ñëw ci moom. la ñëw ci moom. tur bi. xamoon na ko ba pare. xamoon na ko ba noppi. ma ñëw ñaan ko waat mu ñëw ñaan ko ci ndigal. ba mu nangul ma ko. ba mu nangul ko ko. mu soog a ñeme. mu soog a ñeme. ñëw fii. tey ci suba. 8h la ma woo. 8h la ko woo. portable bi sax xaw naa yéex a jël. xaw na ko yéex a jël. mu coupé. sama soxnaam moo ma ne gestu sa portable. moo ne ko gestul te téléphone mi ngi sonné. bi ma gisee appel bi. ne bi mu gisee appel bi. sama tànk yi laalatul suuf. tànkam yi laalatul suuf. ndax daf ne. sama soppe woo na ma. sama maam sama soppe woo na ma. mu ne ma. mu ne ko. maa ngi nii di départ. Tiwaawan. ban heure ngeen waxaat. ban heure nga waxaatoon. ma ne ko maam heure bi nga joxe woon. ñu ne ko maam heure bi nga joxe woon. muy 10h du matin. dinañ la xaar. ci déontologie intellectuelle am. bi mu doonee ci maamam Cheikh Al Hadj Malick. mu woowaat ma. mu woowaat ko. mu ne ma maam dañu am accident. mu ne ko maam dañu am fii benn accident. ci terrain bi ci appayage bi. mu ne ma. waaw ci wetu aéroport bara avant nga egg si aéroport bi. maam Mansour ne avant nga egg si aéroport. ci jonction bi dox diggante yoonu Mbour. ak yoonu Touba bi. mu ne jonction bi dox diggante yoonu Mbour ak yoonu Touba bi. soo génnee ci péage yu chinois yi. mu ne boo génnee ci péage yu chinois yi. dañu avancé ba ca kanam rek. Xaaj Moustapha Niang. ne ma fii de oto yi bari na de. ne ko sëriñ bi fii oto yi bari na de. ma ne ko oto yi kat nañ ñu may. mu ne ko oto yi kat nañ ñu may. dañu am soxla. soxla bi daf ñu ñor. soxla bi kat daf ñu ñor lool. ñu dem mu ne ma yàlla baax na. ñu dem mu ne ko yàlla baax na. ñu dem ba ci kanam. yëf yi ne taj. ma ne ko xëy na pour juróom benn minute la. moom sëñ bi mu ne xëy na juróom benn minute la. yëf yi dem ba am ñaar fukki minutes. yëf yi dem ba am 25 minutes. ma ne ko naa woo Pape Khalifa. mu ne ko na woo maam Khalifa. ne ko gis naa loo xam ne xaw ma nu muy mujjee. De. lii daal blocus la. ma ni Pape Abdoul Aziz Gaye mi ñu àndal. mu ne Pape Abdoul Aziz Gaye mi ñu àndal. wàcceel oto bi nga dox tuuti ay jéego seet ba xam. wàcceel oto bi nga dox jéego yu bari nga xool ba xam. fiilu oto yi fu mu yem. ran oto yi fu mu yem bokk. mu wàcc di dem. di gisatuma ko. nee na Abdoul Aziz Gaye wàcc di dem ba gisatu ko. ma ni Moustapha gisatoo Abdou. mu ne Moustapha gisatoo Abdou noo ko dee gisatuma ko de. ma woo ko. mu woo ko ci téléphone. heureusement mu yor téléphone. heureusement it yóbbaale na téléphone am. mu ni ma daal xaajaguma gis bopp kii bi. mu ni ma dañu ni dafa am benn accident choc moo am. ne mu ne ko dañu am benn accident ci péage bi choc moo am. te ma ngi ca kanam. te sëriñ bi ma ngi ca kanam. li ma gis yëpp oto la yoo xam ne gisuma fa mu tàmbalee. nee na la mu gis yëpp oto la waaye xamul fa oto yi tàmbalee. ma ni ko de yàlla bu ci kenn loru. ne mu ne ko de yàlla bu ci kenn loru. amiin comme que autoroute la. amuñu benn sortie. bu ñu mën a génne. bu ñu mën a jaar génn ba ñëw. amul issue de secours. il faut ñu yem. ndax oto yi dañu wër fu ne. yëf yi gën a yàgg. ma ni daal. maam Khalifa. buñ ma xaar ci dara. maak ñi ma àndal. ay mbokk rek a fa nekk. te su ma ñëwoon. gut laa bu ndaw ci seen biir. toq bu ndaw laa ci seen biir. lu ma mën ñoo ma ko dàq. ne lu mu mën ñi fi nekkoon ñoo ko dàq. te aljamaatu rahma. mbooloo yërmande la. te su demee noonu rek. te mu wóor ma ni. te moom mu wóor ko ni. ñi fi nekk ñëpp. yàlla def na cofeel ci seen xol. ci bokk gi. def ko ci yow maam Khalifa. ak sa waajur yu baax yi. ak sa mag. ak say rak. ak njabootu maam Sofi. yëpp. ak njabootu maam Sidi Ahmed Si. yëpp. ak njabootu maam Alhaji Abdou Cissé. ak maam Alhaji Cissé. radiyallahu anhum. ak njabootu xadra bi yëpp. ak sa maam Alhaji Malick. ak sa maam Cheikh Al Hadj Malick. wóor na ko ni. doo tumuranke ci ay bokk mukk. ndax
su dee sa papa. su dee sa wayjur bu góor. ak sa yaay. ak sa wayjur bu jigéen. du ñu tumuranke ci ay du bokk ñu tumuranke ci ay bokk. ndax lu ñu war a def ci seen bokk. ndax lu ñu war a def ci seen bokk. ci taxawaay. ci taxawaay. ak cofeel. ak cofeel. ak kóllëre. ak kóllëre. ak yëg. ak yëg. def nañ ko. def nañ ko ba mu mat sëkk. ba mu mat sëkk. yoreeluñu kenn bor. yoreeluñu kenn bor. kon ñëpp daañ fa teew. kon ñëpp daañ fa teew. sunna si. sunna si. nañ ko jox. nañ ko jox kafane. di mag. di mag. jiite mbooloo. jiite mbooloo mi. faf yàlla dogal muy Cheikh Mouhamadul Mansour Lo. fax yàlla mu dogal muy Cheikh Mouhamadul Mansour Lo mi toog. di doom Baye Alxaaji Ahmad Lo. di doom sunu maam Alxaaji Ahmad Lo. mi nga xam ni. maam Alxaaji Ahmad Lo. maam Alxaaji Ahmad Lo. ak sama turandoo Baye Alaaji Mansour Balxaw mi. ak turandoom sa Xaaji Mouhamadul Mansour. si mu jëbal xaw mi. ñoo yarondoo ci biir néegu Cheikh Alxaaji. ñoo yarondoo ci biir néegu Mawlana Cheikh Alxaaji Malick. di ay maas. di ay maas. Mansour Lo. nee na Mansour Lo. yaayam. way juróom bu jigéen. di suñu kilifa. di kilifaam. suñu sëriñ. di sëriñam. soxna Asiyatu Sarr. di soxna Asiyatu Sarr. topp ci sëriñ Saliou Sarr. topp ci sëriñ Saliou Sarr. ñoom ñëpp ñuy doomu suñu bàjjen soxna Astu Si Malick. ñoom ñëpp ñuy doomi suñu bàjjen soxna Astu Si Malick. di tofo Cheikh Seydi Aboubacar Si. di tofo ci Cheikh Seydi Aboubacar Si. ñu bokk ndey ak baay. ñu bokk ndey ak baay. Seydi Ahmed Si. Seydi Ahmed Si. bokk ak Seydi Aboubacar. bokk ak Seydi Aboubacar. ndey ak baay. ndey ak baay. kon kana ci kana ñu mel noonu lan moo leen génn. mu ne ñu mel noonu lan moo leen génn. ci li ñu war a taxawee. ci li ñu war a taxawee. gisu dara lu leen génn. ma Mansour ne mu ne gisul lu leen génn. ñoom ñooy ruuxu mbooloo mi. ñeneen ñoom ñi fi nekkoon ñooy ruuxu mbooloo mi. ak ñeneen ñoo xam ni. ak ñeneen ñoo xam ni. mënee sutu leen tudd. mënee su leen tudd. tabarkalla. ni ko Serigne Cheikh doon waxee. ni ko Serigne Cheikh doon waxee. waxu maam Maodo la woon. nee na waxu maam Maodo la woon nag. dégg naa dawul waxte waxul tabarkalla. nee na Cheikh Alhaaji Malick daawul wax tabarkalla. Cheikh Seydi Aboubacar daawul waxte waxul tabarkalla. nee na sëñ Babacar daawul wax te waxul tabarkalla. kon wóor na ma ni Baye Sidi Ahmed si tam daawul waxte mu ne kon wóor na ko ni Baye Sidi Ahmed si daawul wax tabarkalla. su ko defee. mu ne kon su ko defee. ku fi ñëw rek. sa bopp nga fi fekk. nee sa bopp nga fi fekk. soo tàggoo waa kër gi. boo tàggoo waa kër gi. di dellu ci sa kër. wala ci liggéey ba. ca liggéey ba. sa bopp nga tàggu. bàyyi sa bopp ak yàlla. ci kër gi. kon nag. kenn génnu ci sa morom. kenn génnu ci sa morom. te itam. mbokk gu barkeel te yaatu. loolu yi bokk na ci li tax ñu soxla ko. ndax bëgguñu seen soxla di tumuranke. du ci sharia. du ci sunna. du ci logique itamit. ak xel. te loolu yëpp. jullit soxla na ko. te yàlla séntu na ko ci moom. yàlla séntu na ko ci moom. Yonent bi salaam séntu na ko ci moom. Cheikh na Tidiane séntu na ko ci moom. Cheikh Ahmad Tidiane séntu na ko ci njabootam. Mouhamadul Ghali. Samdal Ghali. Cheikh Alhaji Omar. Al Fuutiyu. seen maam Alfahima Yoro Wele. mi nijaayu seen maam Cheikh Alhaji Malick. seen maam Cheikh Alhaji Malick ci boppam. ak maam yu baax ya mu àndaloon. ñuy ay nawleem. te bokk na ca. maam Alhaji Abdou Cissé. ak njabootam. mook maam Maodo. mook maam Cheikh Alhaji Malick. nii la ñu meloon. seen njaboot. nii la ñu meloon. kenn gënu ci sa morom. kon fu ñu teew kay. buñ fa xaarati kenn. est-ce que day soof yàlla sax. est-ce que yàlla dafa naan kon ñii xanaa li ma leen may gisuñu ko. nañ ma sant. te wéyal te doxal. alhamdulilah. faf ñu toog fa. oto yu bloqué. 9h ba 10h. 10h ba 11h. 10h ba 11h. 11h ba midi. 11h ba midi. midi ba 1h. maa ngi déglu rajo Sénégal. heure bi dem. ba 13h. ñuy soog a ubbi xam naa amuñu woon grille. mu ne xam naa amuñu woon grille. bu yëkkati camion bi. te soufre. dafa di produit bu dangereux. ndax. mi ngi doon tàkk sax. xam naa dañ ko fay. soog a yëkkati. camion bi. daw nañu 4 kilomètres ou 5. jóge fa ñu bloqué woon. soog a romb. camion bi. Moustapha Niang ne ma camion bi moo baare woon yoon bi.
gaa yi ñëw nañu ak seeni matériel. gaa yi ñëw nañu ak seeni matériel. di tibb ci ay peel. di tibb ci ay peel. soufre bi. xam naa di seet. fuñ koy dugal. produit dangereux la. toxique. loolu moo ñu bloqué. loolu moo leen bloqué woon ci yoon bi. ma ngi lay nag nattu yàlla la. nii la nattu yàlla la. kon yàlla na yàlla defal Cheikh Ahmed Tidiane mii. Mame Mansour ne kon yàlla na yàlla defal Cheikh Ahmed Tidiane mii. ak ay waajuram. ay waajuram. ndeyam ak baayam. maamam ju baax ji. soxna Zeynabu. ak maamam yëpp. nag. maam Amadine a ngi nii. maam Amadine mu ngi nii. Pape nga bitim réew. yaayam a ngi fii. ak ay waajuram. mu nekk ndonoy mag ñooñu. ak ndonoy ñu bari ñu fi teew. yal na ko yàlla musal ci cat. ak làmmiñ. ak bët. doon naa dégg borom daara ji. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. naan yàlla nañu yàlla musal itam. ci cëtëng. ma ni sëriñ bi luy cëtëng. mu ni mooy cat ba gën a garaaw. mu ne ko mooy cat ba gën a garaaw. yal na ko ci yàlla musal. amiin yaa rabbi. comme ni yàlla dogale woon ñu koy ñaanal soxna Mariama al Adra. mu ne comme ni yàlla dogale woon ñu ko doon ñaanal soxna Mariama al Adra. alayha salaam. defe naa Seydina Zakaria moo ko doon. mooy defe naa Seydina Zakaria moo ko doon ñaanal. ne rabbi inni u'iduha bika. ni yàlla maa ngi lay muslu ci moom. ci yow. maa ngi sukkandiku ci yow. di ñaan nga musal ko. wa zurriyataha. ak ay njabootam. mina shaytaani rajim. nga musal leen ci seytaane mi nga xam ne yàllaa ko dàq génnee ko. fa taqabbalaha rabbuha. yàlla nangal ko ñaanam. bi qabulin hasanin. ci ak nangul gu rafet. wa kafalaha Zakaria. yàlla daa da koy jox Zakaria. kullama daxala alayha Zakaria al mihrab. jamono bu Zakaria duggee ci mihrab bi rek. wajada indaha risqan. dana fekk ci moom wërsëg. qaala ya Mariam anna laki hada. mu ne ko Mariama lii foo ko jëlee. qaalat huwa min indillah. mu ne ko lii daal ci yàlla la jóge. inna allaha yarzuqu man yashaa. mu ne ko yàlla daal mooy wërsëgal ku ko neex. bi xayri xisaabin. te du am benn rek la du am benn nat. yal na yàlla may loolu. mu ne yal na yàlla may sama Tijaani Sàll mi lool. may leen ko ak yéen ñëpp ak seen njaboot. mu may ñu ko ñun ñëpp ak suñuy njaboot. yal na yàlla. mu ne yal na yàlla. yokku leer ak teraanga. yokku leer ak teraanga. ak tedd nga. ak teddaange. ak sutura. ak barke. Alxaaji Aliyun Sall. sunu baay Alxaaji Aliyun Sall. ak soxna Zeynabu. soxna Zeynabu yàgg di ko ñaanal. mu ne soxna Zeynabu yàgg di ko ñaanal. ànd ceeg maam Amadine. ànd koog maam Ahmadine. ak Pape Khalifa. ak maam Khalifa. ba ci Pape Sall. ngeen yàgg a wuutu. mu ne ngeen yàgg a wuutu. te ñu ànd ceeg yéen. maam Sidi Ahmed Si. maam Sëñ Babacar. maam Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Si. maam El Hadj Mansour. maam Cheikh Al Hadj Mouhamadul Mansour. maam El Hadj Habib. maam Cheikh Al Hadj Habib Si Malick. Cheikh Abdou Aziz. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Si Malick. sëñ Moustapha Si Jamil. Cheikh Al Hadj Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Si Jamil. fa tabarakallahu sëñ Mouhamadul Mansour. maam Mansour ne Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour borom daara ji. fa tabarakallahu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. mu ne fa tabarakallahu Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum. fa tabarakallahu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne moom tam. moo nekk le grand serviteur. moo nekkoon le grand serviteur. de tous les êtres humains. waxatuma la ak jullit ñi. ak itam. mu ne ak itam. sëñ Mouhamadul Habib. ibnu Cheikh Sidi Aboubacar. Serigne Sidi Ahmed. mu ne Serigne Sidi Ahmed. ibnu Cheikh Sidi Aboubacar. Serigne Cheikh Al Hadj Malick Sy. mu ne Cheikh Al Hadj Malick Sy. ibnu Cheikh Sidi Aboubacar. mi nga xam ni. bi yàlla soxlaa Serigne Alioune. sëñ Alioune wuy ji boromam. ñoo taxawandoo woon fii. Serigne Pape Malick seede ko seede. seede yu rafet. ci kanamu jumaa ji. noonu la waxee. noonu la waxee ni. góor ñi rek nekkuñu fi. jigéen ñi kenn gënu leen. jigéen ñi kenn gënu leen fa tabaarakallah. kenn gënu leen a jàmbaare. ci lépp lu di mission. bu yàlla. dénk. yonent bi alayhi salaatu wa salaam. yonent bi bàyyi ko fi. ak awliyaa yi. gannaaw saxaaba yi. ak xawaari yuuni. ba ni mu yeggee ci Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tijani. ci wàllu xaqiqa. ak tariqa. ak ni mu jàllee. lamb xalifaam yëpp. ba ci ñi doon. wasaa'il.
ci maam Cheikh Al Hadj ci maam Cheikh Al Hadj Malick Mouhamadul Ghali Samdal Ghali bu Taalib bu Taalib noonu lañ koy dàkkantale noonu lañ koy dàkkantalee ak Cheikh Al Hadj Omar Foutiyou ak Mawlana Cheikh Al Hadj Omar Foutiyou ma dajee woon ak Mouhamadul ma dajee woon ak Mouhamadul Ghali ci Haramayni Chérif ca Haramayni Chérifayni fële lépp amee fa la lépp amee waaye fekk na base ba ma nga amee ci diggante yàlla ma nga amee ci diggante yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam Cheikh na Tidiane Mawlana Ahmadou Tidiane ci li maam Cheikh Omar waroon jot ci li maam Cheikh Omar Foutiyou Tall waroon a jot finition bi rek mu ne finition ba rek moo amee ci Haramayni Chérifayni moom te mu andi ko teg ko ci loxo maam Alfahima Yoro Wele teg ko ci loxo moom mu teg ko ci loxo maam Alaaji maam Alpha teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Al Hadj Malick Sidi Ahmed si liggéey ci liggéey bu rëy maam Sidi Ahmed si liggéey ci liggéey bu rëy ba yàlla dénk ko li mu ko dénk ba yàlla dénk ko lii mu ko dénk loolu rek mooy dox ba léegi nag Cheikh na Tidiane mii mu ne Cheikh na Tidiane mii yàlla na ko ci yàlla jox amiin yaa rabbi cër bu rëy rëy mu ne cër bu rëy rëy mu tukkee itam ci maamam suñu maam sunu maam maam Alxaaji Abdou Cissé maam Alxaaji Abdou Cissé Baye Alxaaji Amar Cissé Baye Alxaaji Amar Cissé Baye Alxaaji Malick Cissé Baye Alxaaji Malick Cissé Baye Alxaaji Maguette Cissé Baye Alxaaji Maguette Cissé ba ci ñoom sëñ Moustapha ñoom Serigne Moustapha Cissé ba ci Papa Cissé mi nga xam ni tabaarakallaahu moo di mag suñu yaay Zeynabu mii ak képp ku mu am ci ay maam tey la aljuma waxtu waa ngi jot kon ñu ngi ñaan si yàlla fayal ñu tam sëñ Mansour Lo yàlla na yàlla fayal ñu suñu Baye Mansour Lo mii ak yéen ñëpp nag yàlla waaw ku baax la sëñ Mansour taxawaay bi ngeen taxaw waaw moom noonu la taxawee dëgg la ci njaboot bi dëgg la tam xamul dara dëgg la ñu leen nemmeeku guddi dëgg la leen nemmeeku bëccëg dëgg la ma koy seedeloo si dëgg la Cissé yow tam ku baax nga soxna Zeynab si jotaay bi am na ñu fi rot si ku mel ni kii maam Mouhamad nee na jotaay bi am na ñu fi ñëw ñu rot si ku mel ni Makhtar Ndiaye Alhaji Makhtar Ndiaye Alhaji Makhtar Ndiaye PDG Malikia TV ñu ngi koy ziar Alhaji Makhtar ànd naag Pape Tidiane Kébé mu ne ànd naag sama Tidiane Kébé bu leen di ziar bu maam Mbër Kébé bu Hadj Mbër Kébé waaw sëñ Mansour Sarr bu Ndeye Assou Sarr mu ne ànd naag sëñ Mansour Sarr bu Ndeye Assou Sarr bu soxna Aminta mi ngi nii toog nee na mu ngi nii toog bu leen di ziar El Hadj Souleymane Ba mu ne ànd naag Oustaz Souleymane Ba mi ngi fi bu soxna Safietou Sy bu soxna Safietou Sy mi ngi fi waaw ña nga si nee na mu ngi fi ak sunu xarit El Hadj Ngagne Mbaye ak seen xarit Alhaji Ngagne Mbaye Hadji Ngagne waaw bu Pape Mansour bu Mamou Saale Hadji Ngagne mooy borom tànt yi dëgg la de jërëjëf Ndiaye maam Khalifa nee na mu ngi gërëm Hadj Makhtar Ndiaye bu baax nee na ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax jërëjëf nee na bi tudd bi amee vocal rek laa ko envoyé nee na vocal dong la ko envoyé nee na mu répondre ci saa si ne ko yaramam moo sutante waaye incha allahu dinaa ñëw nee na Makhtar Ndiaye mii moom mooy jël soxna Aïda Sarr soxna Aïda Sall bu papaam Ahmadine Takko buy liggéeyee foofu moom la ñu tuddee Aïda Babacar mu nekk xaritam nag ndax moom fu mu nekk rek kenn du ñepp foo toll mu ngi nekk ci liggéeyam di tuddal Makhtar chaque instant mu wax ñu ci moom ci jikkoom ak mbaaxam Pa Mansour nee na Hadj Makhtar ku baax la nee na moom xam na ci lu bare ku baax la ku bëgg lu baax la ku bëgg ñëpp ku am jàmm ak ñëpp am njariñ ci ñëpp Pa Mansour nee xam na ci lu bare nee na yàlla na la yàlla fay yiw nee na liggéey bu rëy bii ngay liggéeyal islam ak tariqa bi ak humanisme pour ñëpp yeewu ba ni jar di leen jàngal defal leen tarbiya ba ñu mën a jubóog seen borom ci outil bi la yàlla jox ci média boo xam ni média constructif la di génne ci dënnu ña fa nekk ci sa gis-gis na nga ko tërale ak làmmiñu ña fa nekk ca sa làmmiñ lan lay génne moom média bi di malikiya al kalimatu tayyiba
te yàlla fonk na kaddu gu am solo goo xam ni dafay nekk kaddu guy construire bañ a détruire. yàlla fonk na kaddu gu am solo goo xam dafay nekk kaddu guy construire bañ a détruire. yàlla nee na kaddu googu man maay premier ki koy maay ki koy njëkk a soutenir. yàlla nee na kaddu googu man maay ki koy njëkk a soutenir. ndax dama bëgg. un monde meilleur. ngeen war ko tabax. ci kaddu yu rafet. yu yiw yu tedd. basé wu ci xam-xam. nag. ak xikma. ak pédagogie. daraballahu masalan. kalimatan tayyibatan. ka shajaratin tayyibatin. asluha saabitun. wa far'uha fi sama. tuuti ukulaha kulla xiin bi izni rabbiha wa yadribu llahu al amsaala linnaas laallahum yatazakkaruun. mu ne Pape Mansour ne bu juum yatazakkaruun la wala yatafakkaruun la mu ne yatafakkaruun wa masalu kalimatin xabisatin. mu ne wa masalu kalimatin xabisatin. ka sajaratin xabisatin. kaddu gu ñaaw nag. yàlla nee. dañ koy football balee ko sànni ko fële. bëgguma koo gis sama kanam. uju tut sat. min fawqil ard. dama koy déjjati. ci kaw suuf. ne ko xër sànni. maa laha min qara. du prospérer. yatazakkarun. waaw. wa hakaza kuntu adun. mu ne moom loolu la nekkoon di njort. waaw kon nag waaye nag. alxuraan mu ne waaye nag alxuraan. kenn du ko miin. déedéet. fa mu jóge. dafa sori. ma nga ca dataawu yàlla. ak lawxul mahfuuz. ak lawxul mahfuuz. kon toujours dañuy moo tax toujours ñu koy jàng ci jàngat. mu ne kon moo tax toujours ñuy waxaf di jàng di jàngat. te duñ ko miin mukk. waaye yal nañu yàlla. di ñu may. liñ ciy nës na si. ngir jéem ko jariñoo. tey ak ëllëg. kon nag Hadj Makhtar. yaag kilifa yi nga àndal. yaag délégation bi nga àndal yëpp. ak sama jarbaat sama doom yi nga àndal. ak jarbaatam yeeg doomam yi nga àndal yëpp. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. nee na Pape Mansour ne mu ngi leen di gërëm di leen sant. kaddu yi nag. ki fi waroon a ñëw. ànd fekk jarbaatam. Pape Mansour Lo. ak sëtam bi fi ñëwoon sànq di Bachir. ak yéen ñii deretam. ak ñii ñu fekk si te ñuy deretam. mooy le khalife général de Tidiane. sëñ Babacar Mouhamadoul Mansour. yàlla na fi yàgg te wér. ak rakkam sëñ Maodo si Abdoul Aziz. amiin yaa rabbi. ak seen rakk sëriñ Babacar Abdoul Aziz. ak ku di góor. ak jigéen ña. soxna Aminta si xalifa. du dañ di ko wax. ak soxna Rokhaya si. xalifa. bu yaay Zeynabu Jaañ. ak ñoom soxna Ayda Kan. barki démb rek ca Tiwaawan. moog rakkam sëriñ Cheikh Tidiane si. Dabbaax ambassadeur. ña nga woon ci néegu soxna Ayda Kan. di ko ziyaare ji. gannaaw ba ñu wasifa. ca zawiya ba. gannaaw tàkkusaan. noonu la mbir yi war a mel. hakaza. wa illa. falaala. moom la Baye Abdou daan wax. moom la ma Cheikh Alhaji Abdou Dabakh daan wax. nii rek la war a demee. mbokk gu ni mel nii rek la. wóllëre yu mel nii. soppe yu booloo nii. dëkkandoo yu booloo nii. ba ci dawaayir yu tedd yi nga xam ni. Cheikh Seydi Alioune Sall. moo sonne. diine ji. bokk gi. tariqa bi. ba samp leen. foo toll. di dégg. ñuy jàng alxuraan. ak naasirul xaq bil xaq. ak talaatil xaq bil xaq. ak laa ilaha illa allah. fii ba Casamance. gàmmu gi fi waa Casamance yi doon def. di ay njabootam. Serigne Mansour. Serigne Abdoul Aziz. yebaloon na leen. ñu wutu ko fi. toog ci wetu Serigne Aliyin. fii ci akapes bi. kenn desul keroog.
il y a du pain sur la planche. mu ne il y a du pain sur la planche. liggéey baa ngi fii. liggéey yaa ngi fi. liggéey bi. liggéey bi mi ngi fi. mu ngi fi. moo tax dañ ci war di gont. moo tax dañ ci war di gont. di ci xëy. di ci xëy. yéen a ngi ci. yéen a ngi ci. ba ci. journée. yi ñuy taxawoo. Cheikh Sidi Ahmed. Cheikh Sidi Ahmed Sy. maam Ahmadine. liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Hadj Makhtar. taxaw ci taxawaay bu rafet tabarakallah. ñoom maam Omar ak ñëpp taxaw. ñoom maam Omar asfiyaay ñëpp taxaw ci. ndax nu kulluna. ñun ñëpp mboole sunu. damun waahidun. ñun benn deret lañu. laxmun waahidun. benn yàpp lañu. ruuxun waahidatun. benn ruux lañu. nafsun waahidatun. benn bakkan lañu. la yanbaghi. du yell. alayna. ci ñun. at-tafarruq. ñu tàqalikoo. bal yanbaghi alayna daa'iman. bal dana yend ci ñun mboole bis bu ne. an natawahada. ñu nekk bennoo. wa natashabaka hakada. nee na ñu nekk benn say ne nekk benn dànq. wa nattahida. mu ne ñu jàpp ni. wa natawasala. ñu jokku ni. wa nuhyi. ñuy dundal. hablal mawaddati. buumu cofeel. alladi. bi nga xam ni. allati jaalaha allahu. bi nga xam ne yàlla def na ko. fi qulubina. ci sunu biir xol yi. waaw. ala hablal mawaddati. mu ne koom ne ko seen maam Cheikh Hadj Malick waxee ci réew zamaan. mu ne bi mu cofeel gi nañ koy dundal waay. fa fi tajdiidi. nekk na ci dundal gi. tax nahya kulla hiin. ci la ñuy dundee ci mbooleem jamono yi di dund ba ilaa yawmi diin. jërëjëf. nañ ànd booloo te bay taqalikoo te bay juuyoo gi ngir juuyoo gi moo ñu la jël alxaaji Abdul Aziz Si ne fal muminuuna jamian qaala mbokk lañu mawlaawu moosu la neexul yow ku bon ki bañal sa baay ne ñëw leen ñu ànd te booloo bay taqalikoo te bay juuyoo ngir juuyoo gi moo ñu la jël yeneen bi ne yàlla ne yéen déglu leen te jëfi lam wax yi ni yàlla ko waxte ban di jadd ndigal sa baay nee na fal muminuuna jami'an xaala mbokk lañu mawlaawu moosu la neexul yow ku bon ki bañal nar ngaa torox soo bañee lii ma wax yàgg yàlla lekk du ñun fa sawfa taalamu anna allah moo la digal sa baay Seydi Abdoulaye Sy Malick nee na dee leen nangu dogal yi yàlla def waxtasimu qaala mawlaana lu taqalikoo fu mu ci doon mujj ga jur na fasal. baarakallah. dëgg la jërëjëf loolu rek lañ doon. Ngañ sabab Mansour nee na jërëjëf loolu rek lañ doon wax. kon Baye Abdou illustré na ko. mu ne koy Baye Abdou illustré na ko. waaye nag wax ji waxu yàlla. waaye nag wax ji waxu yàlla la. innamal mu'minuuna ixwatun. julli ñëpp ay bokk lañu. fa aslihu bayna axawaykum. rafetal leen diggante mbokk gi. soog a mën a ragal yàlla. soog a mën a ragal yàlla. wattaqullaha la'allakum turhamuun. mu ne ngeen ragal yàlla amaana yàlla yërëm leen. waaye yàlla nga ko tàmbalee ci booloo. mu ne yàlla nga ko tàmbalee ci booloo. yaa ayyuha alladina amanu. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla. laa yasxar qawmun min qawmin. mu ne kenn ci yéen bu mu ree kenn ci yéen. asa an yakunu xayran min. mu ne ki ngay ree amaana moo la gën. wala nisaun min nisaa. mu ne jigéen bu mu ree jigéen. asa an yakunna xayran min. amaana mu nekk jigéen nga muy ree moo ko gën. wala talmizu anfusakum. waaye yéen ñëpp bu leen def seen bopp. wala tanabazu bil alqaab. mu ne bu leen soppi ay tur. di daan sama sant gën sa sant. sama sant moo gën sant di réelante ay sant ki tur. sama tur moo gën sa tur. sama tur moo gën sa tur. sama dàkkantal moo gën sama dàkkantal moo gën sa dàkkantal. loolu ku ko def rek. yàlla ne loolu ku ko def rek. wan nga yàlla jëf. wan nga yàlla jëf ju kenn xamul. jëfu kàccoor la. jëfu kàccoor la. bii sa lismul fusuq. mu ne bon na tur bu ñu changé bu ñu soppi. baada liimaan. ginnaaw ba boroom gëmee. soo gëmee ba pare. boo gëmee ba noppi. bul jéemati di tàqali sa bopp. bul jéemale di tàqali sa bopp. ak say mbokk ak say bokk. wa man lam yatub. mu ne ku ko tuubul nag. fa ulaa'ika humu zaalimuun. ñooñu dee ñoo tooñ seen bopp. ba dem ba ni. ba dem sax ba ni. yaa ayyuhan naasu. yéen nit ñi. innaa xalaqnaakum. ñun dañoo leen bind. min zakarin wa unsaa. ci góor ak jigéen. wa ja'alnaakum shu'uban. ñu def leen ngeen nekk ay peuple. nekk ay xeet. ay tribu. nekk ay tribu. am culture yu wuute. am culture yu wuute.
am ay mbaax yu wuute. am ay mbaax yu wuute. am melaw der yu wuute. am ay melo der yu wuute. am ay coutume yu wuute. am ay coutume yu wuute. waaye yéen ñëpp. waaye yéen ñëpp. ci aadama ngeen jóge. ci aadama ngeen jóge. te ngeen xam ni. te ngeen xam ni. mbaax moo war a nekk. mbaax moo war a nekk. li nga xam ni. li nga xam ni. mooy. ballon d'or bi ngeen. ballon d'or bi ngeen téye. bi ngeen di wut. bi ngeen di ut en fait. comme ni ko footballeur yi. comme ni ko footballeur yi di wute. wala palme d'or. wala palme d'or. palme d'or boobu. palme d'or boobu. wala ballon d'or. wala ballon d'or boobu. au sens figuré. au sens figuré. mooy. at-taqwa. at-taqwa. wal alkaramu. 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 inna akramakum. mu ne inna akramakum. indallahi. indallahi. atqaakum. atqaakum. waaw moo tax bi arab yi di tiitaru ne moom ñoom rek a gëm. mu ne bi arab yi di tiitaru ñaan ñoom rek a gëm. yàlla ne yonent bi qul lam tuuminu. yàlla ne yonent bi wax leen gëmu leen de. walakin qulu aslam. waaye wax leen tuub nañ nag jébbalu nañu. walammaa yadxulul iimaanu fi quluubikum. bu fekkoon iman dugg na seen biir xol yi. iman ji. dëggoogul ci yéen. yéen a ngi toll ci phase. yéen a ngi topp ci phase l'islam ngeen toll yow gën ci phase iman. phase iman moo gën a kawe. phase iman moo gën a kawe. ixlaas gën ko kawe. ixsaan gën ko kawe. ixsaan gën ko kawe. yal nañ ci yàlla yéege. Pape Mansour ne yàlla nañ ci yàlla yéege. loolu rek lañ doon wax. mu ne loolu rek lañ doon wax. ngeen baal ñu àq. ngeen baal ñu àq. yal na yàlla kon dawaayir yi ñëw yëpp. mu ne kon dawaayir yi ñëw yëpp. ñu ngi ñaax suñu bopp. ñu ngi ñaax suñu bopp. di leen ñaax. ñu gën a góorgóorlu. ñu gën a góorgóorlu. li ngeen téye. mu ne li ngeen téye. su wérul. xamul luy wér. seen maam Cheikh Seydi Aboubacar moom doon wax. seen maam Cheikh Seydi Aboubacar moom doon wax naan. ndenkaaneem ya. muy. suñu diine. suñu tariqa. suñu daayira. suñu métier. suñuy métier. métier yi ci la. suñu yoonu Tiwaawan. ak suñu yoonu Tiwaawan. ndax Tiwaawan abreuvoir la. naanukaay la. suñuy métier. ba ko Pape Khalifa waxee. ba ko Serigne Babacar Sy waxee. ci ngay xamee ni. góor gi. progressiste la. ndax liggéeykat la woon. hors pair. tous ses frères. et ses sœurs. dañu amoon ay tool di liggéey. jigéen ña. di rabb. di suub. di def commerce. di ko dimbalee daara ja. Mam Fawad ci la nekkoon. moo taxoon mu nekk marraine. ca daara yi. Thierno Malick Sow. jël en charge. élèves ya. di leen dundal. di leen sang. di leen faj. pour l'islam mën a jëm kanam. moo tax yàlla may ko doom yu mel ni Cheikh Al Hadji Malick nag. dafa leble. lépp lu mu amoon. wajaahidu. bi amwaalikum. te yàlla njëkk a wax. soo ko wax wa anfusikum. jëmee ko fan. fi sabilillah. zaalikum. xayrun lakum. in kuntum. taalamuun. loolu nag Hadj Alioune Sall. sunu baay Sëñ Alioune Sall. ki ko ciy dimbali. gannaaw way juróom la. mooy soxnaam su baax. sunu yaay Zeynab. moom itam. ay way juróom. yal na yàlla yërëm way juróom yëpp. way juróom bu jigéen teel na dem. way juróom bu góor nekkandi na fi. waaye mësul ñàkk way jur. ndax bàjjenam soxna Zeynab si. kenn gënu ko. tabaarakallah. maam Abdou Cissé. kenn gënu ko. maam Alaaji Cissé. kenn gënu ko. tabaarakallah. ñii tamit. di ay njabootam. Seydi Alioune Sall. kenn gënu ko. way juróom yu baax ya. kenn gënu leen. kon nag. zurriyatan. ba'duha min ba'd. yàlla na sax insha allahu rabbi. Haj Maxtaar. Pape Mansour ne jërëjëf. Cheikh Tidiane. Pape Mansour ne jërëjëf. tey occasion la woon. ndax fan yii yëpp. gëj na génn sax nag. fexe na def lu ne pour fekkee lii. ndax moom mii. du ko gërëm. daf koy encouragé. maam Khalifa. bu xëccoowee ak moom. ne su seetee. ñaare intérêt moo tax mu xëccoog moom ci kàddu. te day ñëw. mu ne ko waaye toppal fële waaye. waaye bu ma sonal waaye. mu ne ma bu la neexee danga may rey. waaye lii ngay def par la force. ne bu demee analyser wax ji. ne ndeke yoo intérêt ma ci nekk rek.
mu far wéyal lim ko wax kersa nag la doxalee digganteem ak moom saa yu xeexee nag moom mii la ne bi ñuy gone ku gis dooleem li muy ndaw noonu la gaawee woon ci xeex waaye moom mii rek a tax mu daan xeex nag mu ne xam naa looloo tax saan wa demoon dellu si muy fay bor bi ndax classe bu mu mës a nekk moo ci gënoon a tuuti waaye gën cee lakkale waay ne gën cee naqari deret tubarkalla waaw moom kay ne papaam jël leen yóbbu leen école Maam Sidi Ahmed ba nekk Clémenceau mu ne leen mu ne boo wàccee 12 heures xaaral maam Khalifa ba 14 heures nga téye ci loxoom ngeen ànd dem ñibbi waaw. loolu moom mu koy seedeel baayam yi toog li tax mu koy wax du ko wax ci kaw rek de te jëfewu ko daaw journée de prière 1 million 300 la jëndee aw nag yeew ko fii yëkkati enveloppe 500 000 francs def ko ci poche am ne ko tàmbalee ko maa la ko jàppale ci sa journée baay bii ah mooy Baay Fall bi moom kay waaw kenn du moom ne li may wax ñun ñii ñoo àndoon wuti nag yi toppatoo teranga yépp ñu andi ko defu ko daaw rek de daawaati jéeg def na ko daawaati itam jéeg def na ko moo tax mu koy seedeel mbokk yi ne sëñ maam Khalifa sëñ Mamadou ne yàlla na la yàlla taxawu ñun ñii waaw ku ne dina la jox lu bari waaw ne la fatul def dog sàngam ci bis bi dëgg la te fu mu toogi toogeewu fa boppam yow rek la fa toogee wér mais may numéro 10 bi kay bi ci kër gi moom yaa ko takk sëñ maam Ndiaye da baax mës naa ñëw ne mës naa ñëw yàlla def jour boobu jamono yooyu ma xaw a banque yàlla def jamono yooyu mu xaw a banque sama yaay woo ma yaayam woo ko ne ma yow laay xaar man ko maa ngi ñëw léegi mu woowaat ko ne ma Sall yow lay xaar mu ne ko waa yaay maa ngi ñëw moom daal mu génn xamul lu muy seet rek dugg ci néegu maam Khalifa ñëw fekk ko ci kaw kamat bi noonu mu rangale fa ay billets ne mu buub billets yëpp aha di dugal ci poosam ne loolu ëpp na 100 000 li muy wax mu bind ci lettre mu ne ko yow sopp man may borom kër gi soxla dépense yoruma dara nga garder lii àbb naa la ko ba jamono neex cey booba not déedéet ndeysaan ne xaalis boobu ba fi mu toll nii laajaatu ko mu ne ko waa foofu naa ko def addiyee sax nag rafet na ne soxna Koura Ñang mii toog fii 300 000 francs lay génnee chaque journée de prière di ko jox man maa wax maam Khalifa ne ko Koura laa lay may moom moo wax maam Khalifa ne ko Koura laa lay may soxna waxtaan ceeg way juram sëñ Babacar Cissé di ndeyam itam di suñu lépp moom yàlla def ni chaque fois dafay tombe saa yu waajee dem mu agsi waaw de moom yéeme na moom te loolu gàmmu Tiwaawan te noonu nee na loolu gàmmu Tiwaawan ci la façon yéene ci gis ni soxna Koura di doxale ci moom ak ci way juram ci kër ga ndax gàmmu Tiwaawan dana xat dootal lekk dootal naan boo ñëwee bala ngaa xef mu defaral la toppatoo la lu war ci yow mu taxaw def ko moom moo dugg ci biir néeg bi ca Tiwaawan ma ne ko bu ñu demee Dakar wax ko sama yaay ne ko am naa lu ma xalaat ma ne ko maam Khalifa mii moom wutal naa ko soxna waaw ba mu ko waxee tegu ci baat mu ñëw itam fekk fi magam di soxna Aïcha Anne mu nekk ci ginnaawam ne ci keppaaram taxawu ko ne loolu rek la gërëm suñu baay yu tedd yi Baay Cheikh Ahmed Tidiane Tall mii nag moom dafa di suñu baay ci ñaari wàll waaye nekk nag suñu xarit nag di suñu copain di suñu confident Pape Ahmada Sy chaque année gàmmu Ndar suñu baay Abdoul Aziz Sy
ñëw yendu ak ñun kër soxna Safiyatu ba ngoon ñu àndandoo dem ca gàmmu ga bu jàmmalaay jotee ngeen nekkandoog ñun ak fii bu yàlla defee lii am fi ngeen nekkandoowaat ak ñun yàlla leen yàlla fay. suñu baay Mansour Lo nag moom kazaalika niki noonu dañoo am chance am suñuy baay ñu nekk suñuy xarit nekk suñuy confident waaye nekk suñuy lépp loolu chance bu rëy la loolu la ñu am ci suñuy ndijaay suñu ndijaay Pape Khalifa Ndiaye mii maam Umar Ndiaye ne mooy confident waaye mooy conseiller am ci journée maam Sidi Ahmed yi ñu jóge ba yi ñu jëm moom mii la ciy waxtaanal di ci liggéey ak moom ci ni ñu war a doxalee loolu itam chance la fa tabarakallahu Baye Khalifa Thiam ñu ngi lay nuyu tonton Bokar Ndiaye buñ ko gisee rek mooy gis na woy juram Serigne Alioune lu ñuy def dina woote gërëm encouragé daal di leen loolu lépp dalal sunu xel la ci turu Cheikh Ahmed Tidiane Gaye moom lay teg ngërëm pour waa jàmmalaay notable yëpp sunu baay yu tedd yi fi teew yëpp teg na lépp ci sa loxo waa collectif bi su leen nuyoo ñu yóbbaale mboolem coordination mutahabina fillah Pape Amadou Sall bu jëlee nuyoo njabootu maam soxna Safiyatu si yëpp ak maam Sidi Ahmed si yëpp teg ko ci loxo Serigne Pape Amadou muy yóbbaale géew njaboot gi yëpp ne kontaan nañu bu baax loolu rek la ci doon sànni comme kaddu